asalaamaaleykum guys dem naa town ba ñëw waaye maa toog fii si garden bi di xam tuuti naaj ak xam tuuti ground toog ci suuf si nii ground fa baax si ñax nga toog wala ci sa lañ nga toog foo toog ci suufi yàlla si fa baax si wér-gu-yaram baax si fan bu gudd baax si sa mental health baax si lu ne moo tax ma di leen ko wax te duma si sonn boot li ma bëgg a wax tuuti tey mooy si Fatima mii nga xam ne fa xaru te kii poosoon ko si péjam bi ay fan ci gannaaw bëgg naa see wax waaye maa ngi nekk di xaar tuuti ba xam exactement nu ma koy waxee ndax askan bi loo wax ñu sikk la surtout man amee te lii mbiri doom ju xaru la surtout doom ju jigéen te lii métti na ma muy góor wala jigéen doom ju xaru mag sax warta xaru surtout gune gii ñu ne fukki at ak juróom-ñett la am na xama juróom-ñeent gune gii ñu ne waajuram yi fañ jullite te strict maanaam waajur yi strict yooyu te jullite surtout baayam ci ni ko kii waxee gune gii ñu ne fa xam kum doon bugganteet ndax xaw ma ñu tëj ko si néeg bi daal di ko xaaye génn daal aka naan xaw ma lan fa jël téléphone yi magam xaw ma lan daal ay wax daal kii wax na ko ne daal loolu lañ doon jotee ak moom daal ba di ko tëj ci néeg bi ne du génn maanaam fa dëgëroon bopp daal du nekkutoon gune goo xam ne fa neex a yar daal waaye li ma bëgg Afrique xam wax naa ko ci vidéo bi démb waaye vidéo boobu du ma ko post YouTube mooy live bi ma defoon démb abaat gune góor goo Gàmbi ke ray gune jigéen googu gannaaw gi si laa dégg nit ñi xam ko dugg ci live bi ne du koog moo rey gune gi kii sax mu jéggi si la def beneen vidéo mu ne du koog moo rey gune jigéen gi waaye kooku it fa doon agressé nit ñi moom it aka def yeneen ak yeneen yàgg di ko def ba nguur gi jàpp ko waaye du moom moo rey gune jigéen gi kii la wax ne moo ko rey def ne beneen vidéo di wax ki ko rey kii la wax ne moo rey gune jigéen gi mooy gune jigéen gi ci kaw mooy ki ma doon wax démb gune jigéen gi ma doon wax mbiram si live bi démb gune jigéen gii la moom la gune góor gi rey gune góor gi gune ko ndaw la jam ko rey ko ngir mobile ak ngir xaalis bu mu xamee woon muy juróom benn fukki junni Gàmbi agressé ko daal jam ko rey ko moo tax ma def vidéo bu ndaw tey noonu di wax kii ak yeneen nit ñi nga xam ne ñooy wax ci yu rëy yu mel nii maanaam bu nit dee ak yooyu nañuy wax lu leen leer ngir yàlla ngir suñuy wax fa ñuy wax ak confident ak doole mel ni li ñuy wax fa leen leer te su boobaa boo ko jëlee ndekete fekk demeewul noonu baaxul su nit deexee wala dara wala lu rëy lu mel ni xew ngir yàlla gëstu leen balaa ngeen di wax ni ngeen di wax surtout mbiri ne kii moo rey kii te fekk du ko moo tax vidéo boobu duma ko def YouTube mooy live bu ma defoon démb te vidéo yu ndaw yi nga xam ne moom moo nekkoon abaat gu ne góor dindi naa ko waaye ba tey ñoom ñëpp criminal lañ te criminal fañ ko war a ba ku dem gu ne góor mën naa am rey na keneen wala def leneen lu raw li kii def li keneen ki def noonu kon nag ba tey nit ñi fañ ko war a wane nataalam te wax ko mu ba waaye nag ak moromam ñi buñ mel noonu ñu xam ne buñ ko defee nit ñi fa ñuy wane seeni nataal waaye nag ba tey kuy wax ngir yàlla rek xamal li la leer surtout mbiri naan kii moo rey kii waaye gi nga guneeg jigéen gi li ñaaw na te li ma bëgg ngeen xam ko mooy comme ni ma ko waxee démb si vidéo bi xam na benn góor ak na jigéen guy def ay vidéo fii di xee waajur yi ne moom bam du xee gune du daan dégg gune gu dëgër bopp la woon yaayam lu mu wax du ko faale te moom kenn moo yaayam la woon duut moo yaayam ak baayam xaw ma nag ndax xam yaayam xamoon na yeneen doom waaye mu ne yaayam duut ne moo yaayam ak baayam am magoon moom kenn moo magoon ak yaayam maanaam yaayam moom kenn la woon sori waaye mu ne du daan dégg xam xarit yu bon dugg ci ay naan ak tux ak lu bon yaayam wax mu të yaayam di mer di wax ba mu ne yaayam loolu ko rey fa mu jaxamoon xol heart attack dee ngir benn bés doom ji dégluwut mu wax mu të mu jigi si la yaay ji xam heart attack dee loolu ko rey mu ne mu jigi si la wecc fi mu ne dem na ba barke def boppam nit fekk yaay ja dee na fay def vidéo di wax waajur yi ne ku xam doom ju dëgër bopp nga wax mu të jàppal si yàlla bul xaru te bul def loo xam ne fa lay rey waxal ak gune gi su déggut bu ko def yenn ponis yëpp yi fa koy stress fay tax mu gën a def lu bon ba pare bul jël naqat gi yow xenu ko ba nga xam ne fa lay jaral nga xaru wala ëllëg si bi bu gune gi weccee fekk yow sa àdduna yàqu na loolu mooy liggéeyam muy def vidéo di xeete waaye xam nga luy problème bi
ñun suñu askan bi du ñuy def vidéo yi ñu war a def di xeete ndax askan bi fañ rëy te loo wax ñu xas la loo xam ne moom nga dund loo warutoon a dund nga di ko wax pour xeete fañ la koy xasee comme man niñ may xasee li ma dund te waruma ko woon a dund askan bi seen feebar ak sàgganee gune moo tax man ami ma dund yu ma dund ak yow ak keneen ak keneen waaye soo ko waxee pour xeete ñu use ko di la xas for exemple xam na nit ñoo xam ne buñ duxee gune duñ daan dégg fañ daan dëgër bopp def yeneen ak yeneen muy góor wala jigéen te tey wecci nañ baax te barke ba raw ñeneen ñi nga xam ne sax fañ daan toog xem duñ daan def yooyu yëpp waaye ndax danañuy def vidéo tey di xeete ndax danañ def vidéo boo wax ne nangam bi dundoon naa ko ku ko sa doom di def bul jaaxle non waaye bi ko suñ ko waxee ñu xas leen nit ñi nga xam ne loo wax pour xeete ñu xas la ñooy ennemi askan bi ñoo waral yu bon yu bëri di xam tey ndax ñoom buñ baxoon nit ñi jóg fekkoon ne ñoom luñ dund te duñ ko wax because gëmuñ seen bopp te ragal nañ ku leen xas fañ noppi rek waaye baneen keneen koo xam ne su xoolee askan bi xool fa mu jëm xool ne askan bi ñàkk a wax luñ war a wax ak di wax leneen luñ warta wax moo waral li yëpp borom jóg di wax nga noppi ba ko nu konoon nit ñi ñëpp bëri jóg nañ kenn ku ne jóg wax la muy wax comme man ni ma jógee wax li may wax li ma dund keneen jóg wax leneen lu mu dund keneen jóg wax leneen lu mu dund ñun ñëpp ñu xeete jàng si nu konoon tey gune gii ak ñeneen ak ñeneen duñ dee unnecessary dee ndax gune gii fa xaru xàjjee ko ci kaw tax bi daane boppam xaw ma nag foogu ma ne fañ ko bi max rey ko de maa foog ne fa xaru loolu de lañ wax te gëm naa ko waaye nag ñu ne fañ ko tëjoon si néeg bi pine ko nanguwuñ mu génn yàggoon na fa ñu di ko ponis daal mu ne fa ay fan ci néeg bi nanguwuñ mu génn di ko ponis daal ak ay yeneen ak yeneen waaye ba tey foogu ma ne fañ ko rey de even though Afrique yenn yi boo dégluwut nit ku ñuul ak péréen bu naqadi deret dëgg boo dégluwut yenn yi jaral na ko mu rey la waaye da nga déglu billahi wallahi tallahi fa koy jaral mu rey la wala nga def dala loo xam ne fa la rey mu sant yàlla fa koy jaral nga dee ñu suuli la mu jooy dëj bi muñ naqatu dëj bi muñ naqatu xam naa doom ju dee moo leen di gënal ñu xam doom joo xam ne déggalu leen naqat boobu billahi wallahi tallahi ñu nit ku ñuul yu bëri waaye nag gëw ma ne fañ ko bi max mu daanu dee gëw ma ne fañ ko puus mu daanu dee gëm naa liñ wax ne fa xaru waaye na nguur gi jël parents yi kii question leen laaj leen lu tax mu xaru na waajur yëpp jàng si lii xam nga ñun Afrique duñuy jàng si li ñu war a jàng ñun nit ku ñuul maa ngi doon déglu xibaar yi tey soori du tey démb la si suba record naa ko wax naa ko ci vidéo bi ma doon def démb noonu genn gune goo xam ne gune góor ak tubaab fii la dëkk Angleterre fii te loolu mën naa dal ku ne gune gi fa toog ci télé bi ci salle bi di seetaan télé ak yaayam yàggul rek mu dugg néegam xaru yaayam ak baayam génne leen ci xibaar yi ba tey mënuñoo gëm ne seen doom joo dee na gune gu ndaw moromi aadi la fukki at ak ñeent fukki at ak juróom lay xam lu tax mu xaru benn góor moo ne ci internet bi benn scama ay scama yu ne ci internet bi waaye ñu ne Nigerian lañ baayam wax na ko ne nit ku toog Nigeria rey sa doom fii Angleterre Scotland fi ma ne nii Angleterre rey ko ci computer just like that nax ko di ko scam si computer rey ko lii ñaaw na mu ne fa ko wax pour waajur yi oytu waaye gi nga Afrique xamul loo leen di wax lu leen jëriñ bañ déglu la gis nga vidéo bi may def nii bu doon saagande yu bon la wala vidéo waxi caga yu bon wala vidéo bu ñaaw nu konoon tey vidéo bi balaa maa pare mu xam million yi view waaye fi mu ne nii vidéo bi ñu bëri duñ ko séddoo duñ ko like duñ ko déglu sax ba yegg fii lu tax bi ko lu ma tàmbalee wax daal du wut wax ju bon ak lu bon daal fa leen di fidd ñu daw wuti lu bon toog ferenkulaay dama si page yi def vidéo yu bon yu yàq askan bi nga xool ñaata view la ñuy xam ak ñaata like ak séddoo gi nga gune góor góog benn góor ay nit ñuy scam ñu ne fii ba Nigeria wala waaye ñu ngi si àddina si fu ne mën naa nekk ku ne ñoo nekk di def ay vidéo ay nataal di pretend ne ñoom ñooy ki ne ci nataal bi te duñ ko xam nga dañ koy def suñ góor ñi di ko def suñ jigéen ñi di ko def ku ne waaye kii gune lañ ko def gune tubaab te mën nañ ko def gune ku ne bitim réew ku ne Afrique ku ne mën na koo dal te fi mu ne nii mooy wax lii pour ngeen wax ko seen ndaw yi muy góor wala jigéen ñu oytu fa ñuy jël nag nataal de mën naa nekk Snapchat wala TikTok fi wala Instagram wala fu ne def nataali gune jigéen wala def nataali gune góor di wax ak yow nga foog ne koo ngay waxat te fekk du koo ak ay magi jëmm ngay waxat gune tubaab góog fañ ko naxa nax def ak moom ba xegg ci mbiri caay-caay ñu jël nataali xawraam yi wala vidéo ne ko jox ma nangam mbala ma rey la gune ka xaru gune ku rafet gu ndaw moromi aadi lii ñaaw na yee waaye nañ leen muñ ku do parents te sa doom yi déggut nga muñ